ah kon gars yi si xarit dinañu wax diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Zarko kan mooy daan. waaw. Sa Thiès si xarit xam nga ñaata dina leen seetaan ci àdduna bi. waaw macha allah sëñ Xaadim li mu wax rek dafa lu wér la sëñ Xaadim ki ko xamul rek moo koy laam-laam waaye ñu xam sëñ Xaadim xam nañ kan mooy sëñ Xaadim borom tawfeex. waaw. sëñ Xaadim. di samp mbër yi dimbali mbër yi di leen jox secret yi wër di samp mbër. foofu mooy sëñ loolu borom tawfeex. loolu àgguñ ci sëñ Xaadim dinañ ci ñëw man li ma la bëgg a laaj ndax xam nga kan mooy daan ci diggante Sa Thiès ak Zarko. ma wax la lu ci dul dañ. ati bisimilah yow la ñuy déglu. sama numéro. diggante Sa Thiès Zarko Sa Thiès da koy daan. dégguma li nga wax sëñ bi. diggante Sa Thiès Zarko. déggul la fi nga nekk daa am écho de yëkkati téléphone bi tur ñu dégg la. diggante Sa Thiès Zarko Sa Thiès da koy daan. lan nga xam ne Sa Thiès lan moo tax nga ne Sa Thiès day daan Zarko. waaw dama ko gis rek yàlla daf ma koo xamal rek ma gis ko rek am ni Sa Thiès da koy daan. mais sëñ bi xam nga ne lii boo loolu nga wax noonu bu fekkee ne amul xam nga la ci mën a fekk. xam naa ko bu baax loo tax li ma wax dama ko xam te damaa jël engagement boobu man sëñ Xaadim man la sëñ Xaadim de man la sëñ Xaadim. bu fekkee ne lii nga wax ni am na dinaa la invité ci live bi ñu waxtaan benn 30 minutes nga wax li nga bëgg a wax lépp. jeex na donc koy man maa la wax loolu. nga ne diggante Sa Thiès Zarko. Sa Thiès da koy daan dara du ko dindi ci kàttanu si borom. jërëjëf sëñ Xaadim. jërëjëfati man na yàlla def Fadam looy rey. sikkim bi daa rafet. yaa ma dàqale sikkim. tur bi nan la. Jeune Mara lañ koy wax. Jeune Mara bu fan mbokki fan. Jeune Mara bu Dakar bu fépp bu àddina. foo dëkk yow. maa ngi Dakar Kër Mbaye Fall. Kër Mbaye Fall nga dëkk. combat Sa Thiès Zarko mën nga ñëw kuy daan. bu baax a baax. bisimilah ñu ngi lay déglu àdduna ngi lay seetaan. xam nga yàgg naa man baaxoo sax di wax ci mbëri baaxoo di wax ci mbëri mais def naa fi ñetti sorties yoo xam te ne suñu borom suturaal na ma ci. ñaari ci mbëri la benn bi ci élection bi la woon. dama bëgg ñu bàyyi xel lenn àddina fii nañ bàyyi xel lenn gis nga xam-xam bi yàlla la toujours bu réer bi rek mag dina ko fol xale dina ko fol. léegi dama bëgg sëñ bi sëñ Xaadim. may ma ñëw ci xaaral émission bi daan ñu doxee la. non Fadam da ngay déglu ma leeral la. dama déglu de man yow yaay déglu li may lay laaj nga tontu ma nag ci Xaadim ndax amateur yi di nga seetaan daal duñ bëgg a dégg da ngay ñëw li nga xam ne moom dégg ba pare xam nga tey boo jàll li ngay jàll pare génn dootu safati dara da ngay ñëw ci ñun liñ la bëgg a laaj nga tontu ñu ci ba pare boo pare loolu xam nga message boo bëgg a jàll nga jàll ko wax ñeenti tànk lay am benn bu ci manqué wax bi day yàq yaa ngi dégg ki war a wax day wax mu wax ak ki mu war a waxal wax la mu war a wax ko fa mu ko war a waxee danga ma li ma dégg nga wax ko moo tax ma dugg ci laay loolu dinañ ci ñëw. mais kay dafa am na lu bëgg a leer. sëñ Xaadim billaahi laa la waxal billaahi wallaahi wa taalaahi Zarko dafay daan Sa Thiès. dégguma li nga wax sëñ Xaadim dégguma. dama ne Jeune Mara la dama ne. Jeune Mara nga ne. billaahi wallaahi wa taalaahi Zarko dafay daan. Zarko day daan Sa Thiès. billaahi wallaahi wa taalaahi. li nga wax bu amee dinañ la invité waat fii nga ñëw jàkkaarloo Sénégalais yëpp waxtaan ak ñoom. barki Seexul Xadim da koy daan man Sa Thiès mooy sama mbër. jërëjëf lépp lu ci mën a am rek dinañ la invité waat fii nga ñëw. Sa Thiès mooy sama mbër day daan dañ koy daan. comme ni ñu ko defee rek.